Salam alaikum. Mangi nuyu personnel bu santé bu Sénégal di len encourager di ñaan population bi ñu déglu personnel de santé bi déglu ministère bi déglu manam état bi lu ñu wax ñu def ko lu ñu tere ñu bayiko. Pour le moment loolu rek moy solution bi tax feebar bu bon bi baña saw ci biir Sénégal. Ma bamtuwaat ko personnel de santé bu Sénégal lu ñu wax ak ministère bi lu ñu wax ñu def ko lu ñu tere ñu bàyyi ko maa ngi leen encouragé yàlla na fi lii yam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum maa ngi tudd Simon Kouka artiste rappeur membre du mouvement Y'en a marre. Lillahi wa rasuli nekk leen nit bu ñu leen nekkalee ci naaj bi lillahi wa rasuli nekkal leen ñu ci kër gi démb ba tey yéen a ngi gis ñu ngi def ay sorties ci réseaux sociaux yi Facebook Instagram fu nekk di ko def ci rajo yi tey ci télé yi fu nekk naan du yoon brutalité policière bi ñu gis ci 2 jours yi du yoon ay alkaati di dab ay nit duñ la sax laaj foo jóge ak looy def fii commencé dóor arrêté ay oto duñ la sax laaj ndax am nga laissez-passer wala leneen commencé dóor que ne dóor boobu noonu du yoon ñu koy kaas di ci daj lu nekk di ci dégg lu nekk tey ay ndaw di génn jàppee affaire bi foo ay nawetaan di dóor daqe ak police ak di kekkantoo police loolu du dëgg du yoon te mënuñu ko seetaan ak état d'urgence bii nii ñu nekk virus bi mu ngi lëmbee àdduna di def ay millions de morts lillahi wa rasuli nekk leen nit te respecté couvre-feu bi lillahi wa rasuli. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum askan bi asalaamaaleykum mbokki diaspora bi ak fu waay manti ne maa ngi lay ziara di la nuyu ci sa tur ak sa sant ku ne man la Fada Freddy bu Daara J Family delluwaat di leen ñaaxaat ci li nga xamante ne mooy feebar bi nga xamante ne moo lëmbee àddina lu weesu 15000 jàpp 18000 personnes seen bakkan far ci dafa nekk loo xamante ne fi mu nekk nii dafa yamul ci lëmbee àddina waaye dafa tas fépp di law boo xamante ne law bu jaaxal médecins yi la ak scientifique yi ñun nag li nga xamante ne moo ñu soxal mooy sàmm askan wi sàmm doomu aadama yi ba tax na ñi ngi ñaan képp ku ci ne mu wëy ci takkoo instruction yi nga xamante ne moom le ministère de la santé joxe mooy maanaam fexe fépp fooy toll rek sa loxo di set ngay raxas sa loxo fexe it ñuy bàyyi 1 mètre diggante ki nga xamante ne moom ngay jëflanteel ñu bañ a di dajaloo ñu moytu bërëbu dajalookaay yi ak lépp loo xamante ne xew la ñu moytu ko ndax bokk na ci li nga xamante ne dafay lawal doomu jàngoro ji ñuy wax coronavirus. gannaaw loolu bu la sëqat wala ñendu wala tisooli bettee nga fexe ba sa diggante conc nga tisooli fa bu ko defee doomu jàngoro ji du mën a law ñu ngi leen ni ñaan li ci gën a am solo ndax doomu jàngoro ji moom ci biti lañ koy jëlee dugal ko ci biir kër yi dañ leen ni ñaan képp ku ci nekk fa nga nekk ci sa kër nga toog fa ñu moytu mbedd mi ndax mbedd mi fa la doomu jàngoro ji di lawee ñu fexe ko bañ a dugal ci biir kër yi bu ko defee ñu mën a rawale li nga xamante ne mooy suñu askan rawale doomu aadama yi jërëjëf jërë ngeen jëf nañu àndandoo xeex coronavirus àndandoo xeex li nga xamante ne moom mooy Covid 19 comme ni ñu koy waxee toog leen seen kër ñun ñu ngi toog suñu kër toog leen seen kër salaamaaleykum wa rahmatullah. Salut à tout le monde, moi Keita Baldé Diao, international sénégalais et joueur de l'AS Monaco, je me soucie à l'élan de solidarité mondiale contre le coronavirus. Je demande à tous mes compatriotes sénégalais de respecter les consignes sanitaires. Il nous faudra beaucoup de solidarité. C'est pourquoi je participe au Téléthon et je demande à tous les leaders d'opinion, sportifs, artistes et musiciens de participer dans cette lutte contre le coronavirus. C'est une période difficile, mais nous, on va gagner tous ensemble. Restez chez vous. Stay home.
frères, amis, compatriotes sénégalais, frères africains, je vous sensibilise contre ce virus qui est le coronavirus. Veillez à bien vous laver les mains, c'est très important. À bien tousser ou éternuer dans vos coudes, c'est aussi très important pour ne pas contaminer les frères qui sont à côté de nous. En cas de besoin, mettre un masque, mettre des gants et surtout ne pas dire bonjour avec la main. C'est à éviter parce que le virus, c'est à ces moments-là qu'on peut attraper ce virus-là. J'espère que vous avez très bien compris les 2-3 consignes que je vous ai données. Bien à vous, Dieu veille sur nous. Salut à tous, je vous adresse ce petit message car il est très important. Che ognuno di noi prenda coscienza che abbiamo un ruolo da giocare nel fermare questa epidemia. nag fagaru moo gën faju maa ngi leen di ñaan ngeen faral di def gestes yi yomb yi. Lavez-vous très régulièrement les mains. Tossire e starnutire nel gomito. ñandu benn yoon si musuwaay bi après ñu sànni ko. Salutarci a distanza. Ciao. È solo con questi piccoli gesti, essendo molto disciplinati, che vinceremo questa partita contro l'epidemia. On aura tout le temps plus tard pour sortir, s'amuser, passer du temps entre amis. Mais en attendant, prenez soin de vous et de vos proches. On se voit très vite et en pleine forme. bu ci njëkk ak teraanga ne ngeen da ngeen dëgër bopp tey ay liif la ñu génne ñi ngi dóor nit ñi yéen a ngi koy gis ci estat yi bu subaa bu ñu génne waatee liif dóorewaat bu solution bi amul fii ba weekend bi nag na Macky génnee oto ndox bu tàng bi def ci xaaju saaku poobar bu mokk boole ko xorom ak ndox bu tàng bi comme yéen sénégalais xamu leen nag toog leen ngir yàlla xam nga loo leen xam ngir yet na yet yi daal policiers yi ndaw na nu mën na noo dóor gis naa leen recrutement bu bees bi ñu ngi ci kaw tali bi ay parental yu ndaw la mën a daw ñëw leen na dóor maa ngi jëm a tenir benn langage bu correct ñu génn di effort yi nit ñi di def instant bi am na ñu tëdd si ay hôpitaux am na ñoo xam ne seen commerce mi ngi daanu am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci position bu xaw a doy waar il faut nga nekk motherfucker pour bàyyi ndey sa doom mu génn ci mbedd bi di créer god damn it man this shit is fucked up man nañ ko teg si code man kenn bëggul ñuy dóor ay nit dem tey ñëpp a xëy daal di am lu leen metti parce que bëgguñu loolu ñuy jàpp ay nit di leen dóor nit bëgguñu ñu leen di toroxal parce que démb am ñoo xam ne seen liggéey la ñuy jógee ñeneen ñi faneen donc c'est un truc boo xam ni bëgguñu di ñëw rek di jàpp nit ñi di dóor but il faut ngeen come on man fucked up man that's fucked up. salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp toog naa ba toog muñ ba muñ dóor yi ñu doon dóor sénégalais yi démb neexuma dóor yi ñu doon dóor sénégalais yi démb rafetul dëgg la sénégalais gaawul dégg balaa moo dégg nga wax bay bëgg a dee mais service d'ordre yi dañ leen di wax ni du nii ministre Aly Ngouille Ndiaye digalu leen lii président de la république digalu leen lii du ay dóor lañ leen wax te boo gisee niñ ko doon préparé seen camp yi vidéo yi ma gis ñu naan ay dog leen seen kër yi ngeen bañ boobu sax affaire bii commencé gul te préparé nañ seeni liif kon dalay war ni ñoom dóor rek moo leen ñoroon wàññi leen li ngeen di def Europe fii Amérique amul dóor kenn du dóor nit da ngay woo nit wax ak moom bu déggul nga amaan ko def leen ay amaan kuñ ci jàpp nga fay 50 000 léegi état bi am xaalis léegi ñëpp toog xaalis dafa sax ci xol kenn du ko def mais dóor yi c'est trop billaahi wallahi tallaahi kuñ ko defoon sa mbokk du la neex yéen ñooñu di dóore waaw kuñ ko ci defoon sa mbokk du la neex tey boo demoon sa kër fekk ñu dóor sa doom ba muy bëgg a dee nga xam ne yeneen policiers yu ko dóor sa xol du neex xool ko foofu te pourtant xamoo ko dóor mën ngaa dóor nitu yàlla mën ngaa dóor wàlliwu mën ngaa dóor ku ne barke alxuraan Europe moo gën a bari nit ci àdduna Amérique a gën a bari nit ci àdduna du ñu dóor dañ lay téye wax ak yow amaan la dara bindal la ticket wala ñu amaan la ne la balaa ngaa jóge fii nga toog ngeen tàgg ko ci oto bi balaa mu fee jóge mu fay 50 000 wala 60 000 wala 100 000 loo leen bëgg ngeen déclaré ko wala du génn auto police bi wala ngeen jël ko yóbbu ko mais dóor moom c'est trop surtout dóor yi di dóor ay jigéen di leen wékk di dóor nit ba dagg yaramam non ànduma ci te ku ci ànd doo nit dóor yi moom c'est pas normal nit ñi duñu ay mala nit ñi ay nit njaay lañ te nit ku ne nit lay rek lay mën a doon da ngay xool lu nekk xool ko ci sa bopp suñu la ko defoon du la neex man suñu ma ko defoon du ma neex moo tax du ma nangu ñu def ko kenn dóor yi arrêté leen ko du solution. fa war nañ ko respecté nañ
wax nit ñi dem leen seen kër ci yar ak teggin ak ci dal wante yow nga yëkkati ay yat yëkkati ay lu kenn xamul di ko dóor sa mbokkum doomu aadama ngeen bokk benn réew yow nga war ko protéger te coronavirus am ci àdduna si fépp te gisuloo fii ci Europe ñuy dóor kenn ci mbedd ay amande sax la ñuy defal nit ñi te ci yar ak teggin lañ koy wax ak yow ndax feebar la feebar su amee solidarité moo war a am solidarité moo war a am ak yërmande wante di nga gis kuñ fi dóor te ñu soxla hôpital yi soxla médecin yi amaana policiers yi ñoo nar a dóor ay nit ba ñu feesal hôpital yi su fekkente ne rythme bi may gis nii juguñu si hôpital yi nar naa fees ak ay nit ci lu bokkul ak coronavirus lii day wanewaat ndeysaan Afrique manqué na lu bari